bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi lii juróom-ñaari bayit la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu moo ko def wax ne ay bayit a ngi nii yoo xam ne képp ku leen wattu danañ la wattu ci mboolem mbas yi muy mboolem feebar yi tasaaroo tey wàlle ci ngëneelul yàlla mu ne juróom-ñaar lañ kon jaadu na nit ki def ci yitte ba mokkal leen ngir jëmmi yàlla. bismillah audu billahi min alsheytaani irrajim wa inni auduha bika wa duriyataha min alsheytaani irrajim rabbi audu bika min hamazati alshayatini wa audu bika rabbi an yaxduruun bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak abyaatun taxfadu kulla man xafidaha min alwaba bifadlillahi taala wa hiya sab'a فينبغي الاعتناء بحفظها لوجه الله تعالى بحق وجهك الكريم يا حفيظ وجه إلى غير عيالي الغليظ إلى سوى حزبي وجه الوباء يا من صفاء دائما لي وهبا لوجهك الكريم لا توجها لي ضررا ولي مناي وجها حطت عني عيوبي معا يا من مناي لي بأمن جمعا يقي عيالي الوباء الله قطعا ولا إله إلا الله ظلم محا فأبدا لا أظلم وأبدا يخافني من ظلموا فجأني الباقي بأنفع سرور خير سلاميه على الهادي البشير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين